boo kàbbaree allah akbar mel ñeenteel bi am na moom itam ñaan ngoy jàng mel ni mooy taayaam nga xam ne boo ko waxee ba noppi sëlmal moom la wax naa wa taqulu da nga wax baxda rabihat ci gannaaw kàbbaru ñeenteel ba di allahumma yow buur bi ixfir yàlla nga jégal li aslafina ñoo sunu way dawe ma sunu way jiitu rek wa afratina ak sunu way jiitu ba tey dama ne am ñoom képp koo xam ne sabaqanaa jiitu woon nañu bi imaan ci gëm mooy suñu borom mboolem ñi nga xam ne moo la jiitu ci àllaxira te gëmoon la rek ñoom ñëpp yàlla nga leen baal allahumma yow buur bi man képp koo xam ne ahyaytahu dundal nga ko naa ci moom fa ahyihi yàlla nga ko dundal alal imaan ci gëm wa man képp koo xam ne tawaffaytahu faat nga ko min naa ci noonu fa tawaffahu yàlla nga ko faat alal islaam ci lislaam waxfir yàlla nga jéggal lil muslimiina ñeel jullit yu góor yi wal muslimaati ak jullit jigéen yi wal mu'miniina ak way gëm yu góor yi wal mu'minaati ak way gëm yu jigéen yi al ahyaa way dund la minhum ci ñoom wal amwaati ak way faatu ya loolu mooy ñaan gi tàmbale allahumma axfir li aslafina ba ci lim daaneelu mooy suñu borom koo ci bàyyee di ci nun muy dund yàlla nga ko soxal ci gëm la ak topp la te boo demee ba koy faat itam nga may ko mu faatu ci lislaam ak sa ngërëm yàlla nga baal nag mboolem jullit yi góor yi jigéen yi ak mboolem ñu la gëm moo xam góor lañ moo xam jigéen lañ ñu ca faatoo ñuy dund ñëpp yàlla nga leen baal bu ko defee nag su matu salli mu topp la nga salmal wallaahu yàlla nag alamu moo xam dëgg-dëgg kon nag jeexal na lépp lu aju ci wàllu julli mu ñëw ci koor baabu siyaami li moo di buntu koor wa sawmu ramadaana weeru ramadaan faridatun farata la yatbutu dana saxe bi kamaali sha'baana ci matu baraxlu aw bi ru'yati xablayni wala ci gis ñaar ñu maandu lil hilaali ñeel terute la aw jamaaxat wala mbooloo mustafidatun mu aji siiw dafa tolloon ci di wax naa li ñu xamal ne weeru koor yi wares na koo tàmbalee woor mooy bu fekkee baraxlu mat na fanweer wala mat na fanweer waaye ba mu amee ñaar fukk juróom-ñeent ñaar ñu maandu mbaa lu ko ëpp gis nañ weer wa mbaa boobu mbooloo mu bare bare moo xam ne moom dañ ca sart ak maanu mbaa dara waaye bari nañ bari waaye boo xam ne moom ministre jàpp ne moom complot ni nañ wax ni feeñ na te feeñu ndax loolu daal moom ca na mbooloo mu bare mënta am loolu lépp boo amee rek koor gi am na koor gi sax na ba tekki nag ba kazaalika nag noonu fil fitri ci korite waaw ba tey neen bu dee korite it noonu la bu ramadaan matee fanweer ci daal di waa wori su fekkee am na ñaar fukk juróom-ñeent ñaar ñu maanu mbaa lu ëpp ñaar gis ko wala mbooloom bare bare moo xam daal mën ñoo complot ci nañ wax ne feeñ na te feeñut gis ko waaye yëpp su boobaa itam ñu wori wala yu bay yitu dana fanaanoo asiyaama koor ga fii awwalihi ci njëlbeenam yéen a woor nag moom di aajo bu dee weeru ramadaan guddi ga ci njëkk nga yéene ci woor weer yëpp su ko defee nag boo xasee yéene ci guddi ga njëkk nga woor weer yëpp moom fekkee amaatoo man ndox mu lay gàllankoor ba may la sañ-sañu bañ a woor su boobaa jenn yéene jooju doy na du aajo guddi ga nga di ko yeesal waaye nag soo demaatee ba ci biir nga am ngànt loo xam ne sañ ngaa bañ a woor moo xam jàpp nga ngànt la ba bañ a woor moo xam ne ngaa góorgóorlu rek woor ñoo ci yemoo boo xasee am ngànt lu sañ a sax nga sañ a dog moom te aajo guddi gu ne nga yeesal yéene ci donte sax ba nga amee ngànt la taxulaa dog du tey nee nañu nga war a taxaw ci yeesal yéene ci guddi gu ne wala sax àll yi di ko war albayaatu fanaanoo fi baqiyati yi jële des ca koor ga loolu mooy boo xasee yéene ci guddi gu njëkk gi rek ne guddi gi nag mooy fi jant bi soxee balaa fajar fenk foofu la ñuy yéenee waaw boo xasee yéene jenn yéene yu jooju doy na ci mboolem koor gi ak gépp koor gu ñuy war a tegale gu war rek fekkee demoo ba dog ca mbaa nga am ci ngànt lu lay may dog rek su boobaa nga dooloo jenn yéene ji nga yéene woon loolu tim mu dana matal asiyaama koor ga ilal layli ba ca guddi ga koor nee na boo ko tàmbalee fenku fajar danga koy jàpp ba kere jant bi soxee rek moo ñëw guddi gi jant bi soxee buur rek daal dog wa mina sunnati bokk na ci sunna ba ajjalul fitri gaawe dog wa taxiiru suxóori ak yeexi xadd yéena sopp ne nag bu la wóoru jant bi sona nga daal di gaaw dog bala ngaa jul timis fekkee da nga aada woon wala fii toog naan kafe jotaay bu yàgg nag kon da ngay dog bu gaaw rek ni ki mostuut tàndarma daal di gaaw julli boo julli bu noppi ni door a jëm ci kafe ga yooyu nga xam ne yàggal jotaay ba waaye nag nga fay rek bu mosu dog koor bi ba nga taxawal julli timis gi su ko defee itam xëdd moom nañ koo taamu lool
waaw moom doon ci xiifoo mënoo defar dara it tàmbali rek moom nga xëdd na mu ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaajee waaye li ci gën nag mooy nga yeexee ko ba nga xam ne soo noppee sa diggante ñu nodd salaatu daanaka fukki minute rek moo koy dox loolu moo ci gën moo tax boo xoolee saraaj mën naa yonente bi daa wax ne laa tazaalu ummati bi xayrin maa xajjaloo al fitra wa axaroo as suxoora sama xeer yi ci yiw jàmm rek ak dool ko la ci nekk li feeñ ñu ngi gaawe dog te yeexe xadd moom dañ koo fonk lool waxee si sabata foo nga xam ne sax na ak shahru weer wa xamal fajr njëkk fenku fajar waja bokkoon war ak saw mu koor ga wa in lam yasput ak doon ci soxut illaa baxdul fajr yi mbare ci gannaaw fenku fajar kawit waja door ak imsaaku jàpp ga yéena bu fekkee ne wóor na ne weeri feeñam na biig ñu wax ko yëg nag léegi ba nga xam ne fajar fenk na ba jàll ana waxtu war a yéene moom jàll na koy dutee bis boobu ñu xamee ne ci ramadan la dañ koy ormal kenn du lekk kenn du naan te du tee ñu fay ko soo ko teelee yëg nag moom da ngay yéene balaa fenku fajar ndax foofu yéene bi mi ngi tàmbalee fi jant bi soxee balaa fajar fenk waaye soo yeexee feeñ nag ba nga xamee ne moom fajar fenk na kon war wees na waaye ramadan dis ko war a ormal bis boobu ba ngay mel ne koor doo lekk doo naan te du tee nga fay bis boobu moo tax mu teg ci wala budda te mënta ñàkk man xabaay daalikal yawmi ci fay boobu lu bis boobu faaw ñu fay ko kon ni yetu yéene ja qabla supooti shahri ci njëkk sax bu weer wi baatil su aji yàqu la xataa law na waa bu doonte yéene woon na qabla lu wati ci njëkk gis ga suma asbaxa topp mu xëy lam yakul lekkut wala yashrab te naanut suma tabayyana topp bir la foo ñeel ko ne anna zalika yawmu naka boobu lu bis moom ramadan bokk na ci ramadan tam loolu si di ko doy ba yum sikkuta daa war a jàpp anil akli waris lekk wa shurbi ak naan fii ci bis boobu li xurmati shahri ngir orma weer wi wa yaqdi itam koo fay boole ci nee na yéene ji moom balaa baax mu wóor la ne weer wi feeñ na waaye bu fekkee amagoo ci lu wóor boo yéene itam daal di yéene woor nga xëy lekkoo naanoo mu ne ah yow day si weer ji dëppoo naag li am moom de weer wi feeñ na dig di am gannaaw bi daa mujj yaay wax ne ne weer wi feeñ na waaye yow ba nga yéene woon boo xamagoo ci woon dara da nga ne woon mën naa yéene rek te wóor bu fekkee ne def na ci ramadan man mu wàcc ma loolu du tax yéene ji baax tax yéene ji di aajoo bi nga koy def mu yéene dogu mu wóor la ne boo fekk ne weer yi moom feeñ na waaye ndegam da nga yéene boo xamoo ci woon lu wóor ak li wax sow mu yow mi chekki woor bi sub sikki sàkk mooy bis boo nattale ba xam bokk na ci weeru koorum déet kooku doonte dëppoo naag sa yéene bokk ci weeru koor bis boobu du la doy du tax na nga sañ a lekk mbaa nga sañ a naan da ngay woor noonu nga wax mooy bañ a lekk bañ a naan ba noppi nag fay bis boobu tax mu teg ci wala yusaa mu def woor yow mi chekki bi sub sikki sàkk li yox taatu ngir bu dee léemtoo bi ci moom mën ramadan ci ramadan maanaam kenn du woor bisu sàkkaneem bis bu maanaam bu baraxlu amee ñaar ko juróom-ñeent te asamaan ci lëndëm xam nañ ci lu wóor ci feeñ naam feeñut xamoo suba ci weeru koor la bokk mbaa déet nee na da ngay bàyyi bañ a woor mbaa bu fekkee da nga woor ngàtt nga rek moom mën nga koo woor kooru ngàtt nga lu koor coobareewu waaye doo ko sañ a woor ci loolu naa ko woor ndax bu bokkee ci weeru koor mën mu wàcc ma su boobaa bu ci bokkee du tax mu wàcc la yàlla yëpp yam da ngeen di fay rek waaye jees dama dagan siyaamu woo ak wooram ku noonu sax li tatawu ngir ngàtt nga mooy ngir coobareewu wan nafri ak nisar ida saado ba ñoom fiiroo naag moom waaw nee na bu fekkee ne da nga ko woore ngir yàlla ngir sàkku tuyaaba mbaa nga nisaroon a woor bisu mu far tombeeg booba ni ki dangaa nisaroon a woor bisu alxames far bisu yow mu sekki boobu far tombeeg alxames su boobaa kon nisar gi daa tombeeg moom su boobaa itam kon mën nga koo woor waaye nag boo ko wooree ba ci biir mu wóor la ne woori feeñoon na it waaw su boobaa du tee nga fay waaw te xam nga moom ramadan moom bu xasee dugg waaw mënusta woor du ko wecci maanaam boo wooree leneen du ko wecci du ko mën a wecci koy da nga fay bis boobu wa yustahabu def na sopp al imsaaku jàpp fi awwalihi ci ak njëlbeenam li yataxaqaqa ngir na wóorlu annaasu nit ñi ar ru'yata gis ga nee na boo xëyee ci suba gi xamoo nag weeri feeñu nag bii bam feeñut li gën mooy nga bañ a lekk bañ a naan loolu des na ko sopp ba ngay xam ba xam ba sa kumpee dañ mooy benn nga xam ba xam nit ñi wax nañ dara ci weer wi lu wane ne feeñ wala feeñut bu nee wax nañ feeñ gi nga daal di jàpp wéyale te du tee nga fay
bu ñu nee wax ne ni feeñul nag xam ne wóor na ne moom jàpp ñu woor nag bu door a lekk ka naan kon boo xëyee sopp nañ nga mel ne ku woor bañ a jëfandikoo dara ci lu muru ku wóorut moo tax mu teg ci fa in istafaha ndéem yëkkatiku ne an nahaari bëccëg ba walam tazhar te feeñut ru'yatun ak gis aftara kon dog annaasu nit ñi waaw nee na buñ nee tey jii xamuñu ba xam ci yow Ramadan la am déet te wax ne sopp nañ boo xëyee mel ne ku woor kon nee na su bëccëg bi yëkkatiku maanaam bu demee ba naaj te xam amuñu benn xam-xam ci weer yi kon li muy tekki mooy weer yi feeñut su boobaa ku ne mën naa lekk ka naan loolu dog gi mooy dafa ku ne mën naa lekk ka naan ci yooyu jamono wala yuftiri du dog man koo xam ne dara xaw not na ko xëy am wàccu koo xam daa woor ba yàgg rek am wàccu di génn ci moom te moom du moo ko coobarewu du lu deful dara waaw te it mën naatu ci dara ci gannaaw bu mu ko mën a yàbbi waaw su boobaa kon wàccu du yàq dara ci koor ga moo tax mu ne illaa an yu xaalija dara bu dafa jànkoonteeg xurujahu ak génnam fa xale kon war na ko alqadaaw fay waaw nee na bu fekkee ne yaa ko tey génn wàccu mi waaw nga xam ne dangaa wuyu daal di wàccu waaw su boobaa kon faaw nga fay bis boobu saa bi da caa teg nag ne bu fekkee ne yaa tey génn gi te bu muy génn am na loo ci war naat doonte di la rëcc waaw su boobaa doo yem ci fay waaye da nga ciy boole kafaara atax wa saabina wa amma in tahammada ixraajahu wa rajaha minhu shay'un walaw galabatan fa alayhi alqadaa wal kafaaratu wala yuftiru du dog man ka nga xam ne ihtalama gént na maanaam ku woor nag ci bëccëg bi mu daal di nelaw rek daal di génn man yu war a sangu farata su boobaa koor ga dara sikku ci waaw ndegam moom daa nelaw rek mu gént daal mu daal di génn dara nekku ci wala man du caagin koo xam ne ihtajama nàmpataw na maanaam woor ba noppi nàmpatalu du wàññi dara te koor gi dara sikku ci wattu ko dafa def na sib alxijaamatu nàmpatalu lil mari bi ñeel aji tawat xiifatat taxriiri ngir ragal gayal baatu wala xul waaye mooy tawat maanaam daal li tax ñuy sib boo waree di nàmpatalu mooy bañ bu deret génnee ci yow fekk nga war boole ci mu andi la tawat andi leen muy doole goo xam ne nga yaa jëlee tawat ba doo mën a woorati nga fa ne ca topp waaye bu fekkee ragaloo ci loolu rek kon moom baax na wa min shuruuti sihhati sawmi bokk na ci sarti wérub koor ga an niyatu yéene ja as-saabixatu ja aji jiitu lil fajri ñooy fenku fajar suwaar way yemoo la kaana moo xam nekk na fardan di kooru farata aw naflan mbaa muy kooru naafila nee la bu batte ne ba mu sartee ne yéene ji faaw ci guddi lañ ko war a yéene muy fi jant bi sowe digganteem ak fajar di fenk kon nee na loolu seetlu ko bu baax doo mën a bàyyi ba fajar fenk ba nopp nga door di yéene léegi ci guddi gi booy nattab li suba dinaa wooram du ma woor te sam xel dem ci ni jamono ñum tàngee yooyu ngay nattal lu far ñu mën salaatu wala salaatu jot rek jeex na yooyu jàmm moytu laa woor bu doon Ramadan moom ngay nattab li feeñ na feeñu ba boobu faaw ngay jàpp bis ba bañ a woor te fay ko waaye bu dee koor ngàtt gi kese borom nattab li naa ko def du ma ko def nag moom da ngay bàyyi rek xam ne moom dangam yéene woo ba salaatu xas jot léegi jeex na moytu laa yéeneeti wan niyatu yéene alwaahidatu ca di jenn kaafiyatu aji doy la fii kulli sawmin ci gépp koor yajibu gu dana war tataabuhu ak toftaloo ka siyaami ramadaana niki kooruk ramadaan wa siyaami kafaarati zihaari ak kooruk kafaaruk zihaar wal qatli ak kafaarak rey wan natri ak nisar ga allafi ga nga xam ne awjabahu waral na ko al mukallaf mi ala nafsihi ci boppam nee na gépp koor goo war a fësale ni ki weeru koor bu fekkee ko dafa def jihaar ñu di ko woorloo mbaa mu rey nit ñu ko woorloo mbaa mu nisar ay fan yu war a woor yoo xam ne moom nisar ga tax na mu sopp ko war nga xam ne ko ràññeel yooyu yëpp nee na des ko war a tegale ndegam des ko war a tegale nag moom boo ko si yéene ci guddi gu njëkk ga rek yéene jooju doy na du aajoo guddi gu ne nga di ko yeesal ngaa doyloo jenn yéene jooju rek wa am na siyaamu daal koor ga almasroodu ba di guñ toftale toorut wal yowmu ak bis ba almuhayyanu ba di guñ ràññeel falaa budda mënta ñàkk mina tabiiti ci fanaanoo fii ci moom kulla laylatin ci gépp guddi nee na bu dee koor goo xam ne daa soob nga di ko tegale waaye bu la neexee bañ koo tegale
kooku moom neen day aajoo guddi gu ne nga yeesal yéene ji bu dee benn fan boo ràññee fas ko yéene woor itam boo ci àggee nga aajoo ci guddi nga am yéene woor bis boobee mooy bis boobu faaw nga beral ko yéeneem ci waxtu nga ko war a yéene waaye boo ko yéene jëkk loolu du doy maanaam dafa bëgg wax ni sax bu fekkee da nga aada woor bis sàngam boo xam ay bis gu ne nga woor ko koy du tee ay bis gu ne nga yéene ko yéene boobam maanaam nit ki bu fekkee da ngaa yéene da nga aada ay bis gu ne nga woor alxames ja ba altine ja waaw koy itam du tee boo yéene ci alxames ji mbaa ci altine ji bu àggee ci ay bis gi ñëwit dana aajoo nga teewlu yéene ji ci guddi ga ci alxames ja mbaa ci altine ja waaw moo tax saraa bi na aw kaanat aadatuhu siyaama yawmin muhayyanin ka yawmil xamiisi falaa yajibu alayhi